628 89 90 88 628 28 28 allo salaamaaleykum. mën a toog ñu jox la dépense bu doy nga dem dugg ñëw mënoo toog. allo. allo. soxna si noo def mbaa yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. super ñu ngi lay déglu. nii naa ñëpp man la xaritu Benoît. d'accord xaritu Benoît. waaw man daal dafa am lu ma jaaxal. lu la jaaxal. parce que ñi waxee nii dëkk yu bëri góor yu bëri dañ ko dépassé. muy lan. ay waxu dóor sa jabar ngir togg la ma añ am na fi. mbëkk sa jabar ndax yekkalu ma reer ay mënul togg. te yow bi ngay dajeeg moom tooganteeg moom est-ce que yow wóor na la ni mën na togg mbëggeel moo leen boole wala togg. man dama bëgg ñu wax ni sëy bi yow sa jëkkër bu dee da ngay yow jëndi añ jëndi reer bu ko bëggee gante ngeen ci loolu waaye yéen seen vie la jënd leen añ jënd leen reer mais dëkku yu bëri dëkku naar yi bëri ñoom du ñu xuloo sax ay waxu sama jabar toggoog toog mais na ngeen fexe ba lekk ba naan. naar. may ma ba ma pare yow pare may ma ngoone da ba pare ay cuisinière rek waaye li xew moom mooy suñu sens moom lañ tombeel cuisinière la ñuy toggee di ko lakkee di ko ba mu neex suñuy ginaar rek yépp ci lañ koy dugal kenn laa la tuuf furno mais mooy suñu sens dañ ñu may jàmm. jox ma costume bi nga waxoon. ay yooyu xewi na yàlla moo ñu ko jagleel te yéen góor ñi am ngeen lu ngeen manqué te ñun duñ ko wax. waaw yeneen dëkk yi góor ñi dañuy togg ba mu neex. togg ci yéen jigéen kese moo war a. góor yi yenn saa yi ñu am ñu manqué yoo xam ne kenn du wax. yenn saa yéen du ngeen sax seen jabar yee leen gën a sax te kenn du ko xam te du ngeen neex te sa jabar day muñ sëy ko te yenn saa ngeen nekk ci néegi safu leen neexu leen kenn xamul lu ngeen di nuróol ñu muñ ko nag di sëy ak yéen te kenn du xam seen safaay xorom bu ëppee sax ngeen yuuxu ne xorom dafa ëpp. ay waaw xërëm bu ëppee sax ñu yuuxu naan sama jabar munul togg dëkk bi yëpp ko wax mu naan ay munul togg togg dama bëgg ngeen xam ne togg ñu ngi koy bëgg a dépassé nit ñi amatuñu yenn temps yi te man non li ma lay wax dëgg la mën a lottu leen jigéen ñi tous lu nit ñi nekk dëgg la ci yow di togg dëgg la ci amoo loo ko jox moom nga wax yow dëgg la ci yow nee na nga génn ci ay waxam te nga génn ci waxam ak moom damay tontu bu ci sonal damay tontu du naqari nga dugg ci waañ bi dëbb rofal sa bopp lu sax yow nga tey kenn yow loolu indiw la ci kër gi man xoolal duma la wax li ma mën ak lu ma mënul man mbëggeel moo ñu boole nañ sëy ban façon mbëggeel yenn saa yi damay xëy aw ma envie togg mais togg ma amoo xanaa du ma nit da ngaa mënta togg moo tax toggoo Seydina Mohamed duma la ci leer si daal waaw su ma neexee xëy ni waaw togg nga mun dem restaurant añ yow waxuma ak yow fekk ko fa ay golo ay nit dafay fekk ñuy añ ñooñu gën fekk ko fa ay góor dafa mënta togg Sénégal góor ñi ñu liggéey bay bëgg a dee togg yekk rek ngeen waxtaane waaw doo ngeen lekk torop te mënu leen dara léegi doo togg da nga dul togg waaw yéen tamit bu kay waaw toujours su ma amee envie bi rek su ma amul envie damay tëdd relax woo ñu indil ma lu neex ma sooy ñàkk envie nag ci sa kër baay nga koy ñàkkee waaye doo ko ñàkkee sama kër day lu neex ñu lekk mosul la jël sama yaay toggoo nangam ay xorom bi ëpp na da ngeen a tardé arrêté leen ci ay gënn gee ñu lépp ci machine lañ koy defee bu leen ñu sonal machine boobu la ñu yàlla jëfee waaw kuur ga ma dem ba paate dafa kuuram ga dañ koy dëbb yooyu xeewi na la ngeen di wax ñu jógati di kuur fajar rek di dëbbi café mënatu leen kakam te ñu am machine café ci suñu waañi may ay waxu togg da ngeen jéem a saf maa ngi lay dégg Sofia da ngaa ñibbi wala yaa ngi Sénégal maa ngi Sénégal laa la wax. non il faut ñu jëlee ci suuf nga bàyyi nga sa numéro il faut loolu mënut a nekk. non yow xoolal Safia yéen saa damay dégg yii nii dafa bari bu dul yéen da ngeen koy defar da ngay gis ku taxaw mu naan sama jabar mënul togg mais ne yow waxu togg ngeen gisante woon ci yoon bi da ngeen a teewoon togg bi boole wu ne. man Mimi laa tudd tey du ma nëbb sama tur ñëpp xam nañu. waa léegi damaa bëgg balaa ngay ñibbi nga ñëw fii toog jàkkaarloog père. mais xam nga lan laa bëgg indi lu ma costume bi mu waxoon moom moo taxaw daal di ne ma xaw ma nu may dama lay jox benn numéro bu yomb. dofuma yow tamit mais Sofia waaw xaaral dama koy jox numéro. bàyyi ma ak moom waaw bàyyi ma jox ko numéro bi pour costume bi. kan moom moo taxaw fii daal di man de xaw ma nu may def ba. yow wi ma léegi kon du ma ragal a woote. léegi dañ lay jox numéro. déedéet ba bàyyi benn numéro laa lay jox parce que man dama laa soxla. kan moo soxla. dama laa soxla man. yow yaa ko soxla. waaw 208 40 40 77 208 40 40. waaw ok. d'accord jàppale ma ci numéro boobu nga woo ma ci kanam wala suba incha allah boo ma ci woowee. 208 40 40. kooku dina la jox sama numéro comme ça ñu déggoo. comme ça nga amaale numéro Benoît sax ak père. waaw Benoît man sama xarit la xam nga lu tax. man dañu war a bàyyi naan Benoît day indi ay waxu États-Unis
da koy wax moom lay def dépassé nañ ay bu dëbb lu saf ak lu dëbb lu saf. non sa tontu saf na sàpp. waaw dañu waxante dëgg dafa am yoo xam ne ay waxu togg ak yii de ñun ñi dépassé nañ ko. ah ci la de ay machine la léegi. ci la de ci la de yàlla moo ko jagleel jigéen. coono dëbba indi yii yëpp yàlla indi machine yëpp. jigéen ñëpp ñaw yàlla dañoo teral fi mu ne. waaw yàlla moo ñu teral ngeen ne dee nekk ci waañu suba ba ngoon dañoo am seen taaw nekk ci xale yi jógee ci yéen di leen. nekk ay di togg guddi togg bëccëg. léegi fa toggatuma kenn bu ma sonnee damay tëdd nelaw. fàttali ñu sa tur fàttali ñu sa tur. yii lay def. man damay pare damay ñibbi. loo fi waxaat wax na ko pare di. doy na waar de. muy jaay. ñu bàyyi la nga tontu. la ma tax su tàngee ba tàng. ñu bàyyi la nga tontu. parce que yaay mag. su fekkee du kii. yaay mag de yaay jiitu. kii. maa ngi dee. ba ma ko repéré ak léegi dafa yàgg. dafa yàgg. yoo xam nga ne leer na la leer yàlla ne kii mënta togg yoo xam nga loolu yoo xam nga ne kii mën ngaa génn samay wax wala mun la cee génn baal ma jigéen su mënee togg